defet gëwuma defet ni da nga gaañu gis naa nag mu defar ba lànkam gaañu na quoi waxtaan parce que amul jot jël tànkam bandaka wala yor ay beek amul temps boobu xam nga mais làmb buñ la daanee rek da ngay moytu yu bari koroog Yékini bi ko Tyson bi ko Balla Gaye daanee yu mel nii lañ si doon wax baaxul dañuy rafetal làmb man nga gaañu nag mais boo gis nga nit boo aptawul bul bëre mais boo ñëwee ba si géew bëre rek lu la si dal nangul ni dan ma daan Liss Ndiago ñu bëre combat boo xam ne wax dëgg neex fa yàlla dafa am surprise ndax ñu bari dañu favoriser woon ki nga xam ne moom mooy Liss Ndiago Ada Fass mujjee ko daan noo gisee combat boobu noonu ak ban jàngat nga ci am. waaw contentement ku taxaw naan ku taxaw làmb am nga naan làmb de réussir loolu soxor la wax dëgg yàlla loolu soxor la quoi nit jël ay millions def ko si làmb xam nga Sénégal fi mu toll nii samedi ak dimanche gars yi yàkkamti nan ko dëgg la de xam nga jeunes yëpp dama daje esat comprendre nga loolu di seen amour xam nga jeunesse bi di fa yëngu ñu naan ay du loolu moom je ne suis pas d'accord quoi nangu ma ko waaw mais ñu ngi rafetlu bu baax alburax seen sortie yi ñu def 19-20 waaw lu jàll la wax dëgg yàlla ku jël Liss Ndiago Ada Fass def leen si journée ak xale yi si total xam nga c'est à féliciter te Ada Fass bëri na Liss Ndiago bëri na waaw ñaari damay dugg mais kenn naay génn waaw ñu ngi si encouragé tamit suñu booy yi si daanu ñoom bébé rek comprendre ñoom Mbacke Faye xam nga ay champion la mais lamb moo demee nii waaw xam nga ñoo am sortie yi ñu war a def na ku mel ni Talfa dafa war a ñëw le 27 dimanche xam nga gars yi nañ ko ñaanal parce que gamer bi xam nga fii la dëkk quoi ñu ngi koy ñaanal non champion dafa mën bëre daa am caay-caay yu bëre et léegi ku ne xam na ne Liss Ndiago ak Ada Fass dañoo tase bëre ci géew gi ki nga xam ne moom mooy Ada Fass nax ko ci bëre daan ko ñu bari ne dakaa ëpp doole ñu bari ne ki nga xam ne moom mooy Liss Ndiago day jëfandikoo ay doom loolu moo tax ñu jekku ko daan ko yow noo gisee kàddu yooyu waaw loolu moom làmb la làmb moom ku bañ dégg bul bëre yow seen kër nga nekk doo dégg dara bëre woo kenn waxu la dara comprendre nga ay Ada Fass daa jël lii Liss Ndiago da ko ëpp doole ay loolu amul si làmb noonu la làmb ku la ni maa xam làmb bàyyi ba ko dimanche jot am déet Balla Gaye daan na fi ku ne amali ma la nii ak nii Liss Ndiago daan na fi ku ne yaa ngi dégg Lac Rose na la wax moo ëpp doole Liss Ndiago te Liss Ndiago daan na ko pourquoi Ada Fass daan rek ñu bëgg a tuutal Liss Ndiago wala ñu bëgg a dëggal fu mu dëgg c'est un champion mbër la si biir mbër yi làmb la woon da doon làmb dajul Ada Fass c'est à féliciter toutes mes félicitations Ada Fass c'est un champion man yàgg naa ko Ada champion la mais nit boo nekkee champion bu pare da ngay def yëfu champion man looloo tax man samay wax du neex parce que man du ma xool lu nit nekkul ma koy jaay xam nga booy yenn boo noonu nekk mbër di nekk si yenn yi xam mais non si non wàññi na wax dëgg yàlla temps yi moom mu ngi si axe bi làmb noonu la ndax Liss da kaa def mbër loolu la ñu bari wax non amul Liss def mbër parce que nit bu dee carrière ngay def wala benn combat da nga koy wax nit ñi nit boo nekkee benn sport da ngay naan carrière ngay def lii laay def dem toog mais ay Ada Fass rek laay bëreel wala Liss Ndiago laay bëreel moom moo tax may ray sama bopp loolu mbër du ko def xam nga Ada Fass na gën a defaraat boppam gën a nekk si yoon mooy lekk ay millions ñun de jàll la yéene jàmm billaahi wallaahi aada yu ma la yéenee lu bon yàlla na la si jiitu ci yéene jàmm googu noonu duñ ko weddi ndax wax dëgg neex fa yàlla dafa mel ne da ngeen ko bëgg a may sansam yéen ñaar combat la de Ada Fass Modou Lo yaa ngi dégg waxu actualité da ngay mbal yaa ngi dégg mais man mais gars yee ko wax de actualité rek laa wax ñu ngi encouragé Liss Ndiago ñoom duñ ci nangoo wax ndax dañ naan dañuy may booy bi sens yàlla baax na waaw Liss Ndiago ñu ngi koy encouragé xam nga ak waa jàmm gën yëpp di félicité mbër mi fa jógee muy Siteu noo gisee ñu bari dañu ne Siteu ndamam gii mu am daa sacrifié Liss Ndiago pour am ko noo gisee kàddu yooyu noonu waaw boo demee bay sacrifice si nit li nga nar a def si nit pour sacrifice def ko sa bopp pour daal gars yi amuñu temps yooyu gars yi amuñu temps xam nga nit ñi ñooy interpellé nit ñi ñoo soxor nit ñi ñooy yàq sénégalais moo mën a dëkkal nit fu mu dëkkul ay Siteu dafa Siteu amul kii boobu temps boobu Siteu dafa dem États-Unis liggéey dem januar toog si ay mbokkam préparu lamb ñëw daan c'est à féliciter Liss Ndiago Siteu defu ko dara Siteu deful dara Liss Ndiago entraîné na ni mu daan indi daanu am déet kon nan bañ a tàqale ay lamb bu mu tax ñuy féewloo ay famille lamb bu mu tax ñuy yàq ay gor
lamb bu mu tax ñuy néewal ay champion xam nga lamb rek la ñuy yabe gor lamb rek la ñuy toroxale gor te loolu waruñu waaw Siteu ak Liss Ndiago ay xale la Siteu nee na leen dafa am benn xale ay phénomènes yu war a génne jàmm gën moo tax ma dem sama dëkk toog fa parce que yéene na booy yi Liss Ndiago saa yu bëri mu ngi wax Siteu lii jàppale xam nga kon nan leen boole man loolu laa gëm gox ñi fa ne da leen di boole mais ay Parcelles tas na Guédiawaye tas na lee tas loolu nan ko bàyyi quoi loolu defarul làmb waaw mën na nag bataille psychologique bu làmb amee nga wax lii mais bu làmb amul buñ si wax ju ñaaw baaxul waaye ñu bari dañu ne Balla Gaye combat am bi nii da cee jël blessure avant muy bëre ji ci jour si sax la ko blessure bi gën a sonal mais teewul ne dafa ne man du ma ñëw ba ci combat bi naan damay forfait yemuma samay supporter naa continuer lu ma am jël noo gisee kàddu yi waaw ñu ngi masawu Balla ñu ngi masawu Balla comme li ma ko wax koroog man gëwuma defet ni da nga gaañu gis naa nag mu defar Balla ngam gaañu na quoi waxtaan parce que amul jot jël tànkam bandaka wala yor ay beek amul temps boobu xam nga mais lamb buñ la daanee rek da ngay moytu yu bari koroog Yékini bi ko Tyson bi ko Balla Gaye daanee yu mel nii lañ si doon wax baaxul dañuy rafetal làmb man nga gaañu nag mais boo gis nga nit boo aptawul bul bëre mais boo ñëwee ba ci géew bëre rek lu la si dal nangul ni dan ma daan boo après boo gaañoo nga dem faju man loolu laa gëm Siteu dafa daan Balla Gaye jël bu rëy dañ doon bëre Siteu yàlla may ko ndam yàlla na ko ndam li jig Balla Gaye dafa daanu tous mes encouragements à Balla Gaye ñu ngi lay masawu coono si sa gaañu boobu ñu ngi lay seet ñu ngi lay xool xam nga man su ma xamee fu mu ne sax naa ko seeti parce que man làmb laay doxal xam nga Balla ñu ngi lay masawu coono mais Siteu dala daan loolu la dëgg la góor ñu dugg ci làmb ndax wax dëgg neex fa yàlla ku ne xam na ne Parcelles am na combat ku ne xam na ne ku ne Franc ne Eumeu Sène loolu làmb la te tàkkusaan la boo xam ne ñaari kenn ki xale la waaye kenn ki mag la waaye it mag boo am doole la ñu bari nag dañuy dégg ci ay kàddu ci ñenn ñoo xam ne bariwul lu ñuy wax te saa bu nu waxee ci làmb am na fu ñu ko teg ku ci mel ni Fadam yéen waa Parcelles daa mel ni waa Pikine dañ leen di làmb ndax it wax dëgg neex a yàlla ni ñu jógee ci làmb ji est-ce que jógee ngeen noonu ci làmb ji waaye maa ngi dégg wax yooyu de gis nga ñoom dañu yeex a dugg si làmb ji bu dee dañu war a ñëw Parcelles am lu ñu fi def ñun bi ñu waree def nañ leen war a def bu yàgg ku ne li nga yor def nga ko ñun bi ñu duggee mbaaw def li ñuy def yàgg na bi ñu duggee Pikine def li ñuy def yàgg na